bismillahi rahmaani rahim. allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam. mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, ñoo ngi nuyu ñépp. xam naa jote yi daan nañu di wax nañ def ñaan, waaye comme jàng nañ fi xaside yu tedd yi nga xam ni mooy xaside yi sëriñ bi, loolu dafa doy sëkk ñaan ci ñun. kon maa ngi nuyu ñépp di dalal ñépp di sant yàlla di julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ bi cheikhul xadim xadim rasul, tey ñaan sama borom nungul ñu suñu cant. na ko fi yàlla yàggal te mu am wér, am kàttan ak ku tal ba lii nga xam ni moom la ko sëriñ bi di liggéeyloo ci diine, di ko liggéeyloo ci xew-xew bi nga xam ni dañ ko dëgmal, muy xew-xewu jàmm. xew-xewu jàmm muy fii nga xam ni fi la ñu daje, muy jumaa ji nga xam ni dañ fee naalaloon sëriñ bi ab liggéey ci muy liggéeyu diine, di liggéeyu lislaam. yàlla dimbali ñu ci mbaaxam ak yërmandeem ba li nga xam ni moom la fi sëriñ bi naalaloon ku baax ki, ñu dem ba toll ci fii ñu fi toll, muy bëgg a ubbi ci kàttanu yàlla néegu yàlla bi nga xam ni moom lañ fi naalal suñu borom, te def ko ci ndigalu sëriñ bi. sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa moo ñu waxoon ni nañu ko yëgal mbokk jullit yépp yi ne ci réew mi ak yi nekk bitim réew. mu wax ma keroog ca àllarba jële ñu génn ni naa jottali mbokk jullit yépp, xamal leen ni naal bi nga xam ni moom lañ fi naaloon muy jumaay sëriñ Touba ji toll nañu ci bëgg koo ubbi. maanaam toll nañu ci sëriñ bi ñëw fi ñu bëgg koo julle, nga xam ni dañ koy ubbi mu nekk yàlla boo xam ne bii li ci yàlla digle lépp dinañ ko fi def. saxal fi waxtu wi juróom ak fànnu jaamu yàlla yi nga xam ni yépp dafa méngoo ak barab bi ak néeg bu mel nii, muy di fi julli waxtu yu juróom, di fi julliit julli yi nga xam ni yi ak worma ji nga xam ni dëkk ba war na ko am, ak taxawaay bi nga xam ni taalibe yi war nañ koo taxaw ca dëkk ba, jox ko worma ju toll ni ji mu yellool. mu ni woon nañ ko jottalil mbokk jullit yépp. mu wax ca it ni bu sañoon ñu ubbi barab bi jumaa ji, mu ñëw fi ak mbokk jullit yépp ak ñi mu bokkal sëriñ Touba, ñëw ubbi ko, bu ko defee mbokk taalibe yi man di ko jëfandikoo. bi nga xamee waxtaan na ci ak mbokkam yu baax yi, muy xool bés bu rafet ngir mu wax ñu ko ñu jottali leen ko. ñu jàppoon ni fukki fan ak juróom-ñett
fukki fan ak juróom-ñeent ak ñaar fukki fan ci weeru wala nga xam ni mooy weeru septembre mu jàppoon ci ni mën nañ ko ci ubbi. li tax mu jàppoon ko dañu ci doon dàkk ñaari fan wala ñetti fan yi nga xam ni ku baax ki di sëriñ bi nekkoon na ko fii ci Ndakaaru muy guddi yoo xam ni ay guddi yu tiis la woon ak guddi yu mitti yoo xam ni bi nga xamee ni nasaraan bi indi na fi ku baax ki ak baat yu yi nga xam ni sëriñ bi tegoon na ko ci ba ñun ñépp ñu xam ko ci mititlu gu mu doon mititlu ñaari guddi Ndakaaru yooyu nga xam ni fii la jaar dem ci tukkeem bu rëy boobu nga xam ni bu dul woon moom kon ñun ñi ñépp xamuñu fu ñu jëm. yàlla ci mbaaxam ànd ak moom ak yonentam ba nga xam ni moom la doon liggéeyal sangam ba di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko mu dem def fa la mu fa def ci ay at indi ndam loo xam ni ba nit dalee tukki ba tey musu ko indi mu daldi indaale sërite boo xam ni sërite bu rëy rëy la yàlla def ko ci ay ndam yu bari. guddi googu nag muy guddi goo xam ni sëriñ bi ci boppam moo ko doon fàttalikul boppam ci ay tartar ak i mitit ba mu toll ci ni bu ko fàttalikoo xelam day dem ci mu jóg jël gànnaay maanaam pour di def jihaad. waaye nee na sangam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci disuyaade maanaam moo ko ci génne. waaye ko lu toll ni naqar wu toll noonu nag sëriñ bi di ko fàttaliku sëñ Muntaxa nii day loo xam ni ñun taalibey sëriñ Tuubaa yi war nañoo koo fàttaliku ndaxte day ñaari guddi yoo xam ni sëriñ bi lu ne muñ na ko waaye ñaari guddi yooyu mi ngi koy fàttaliku mu ci doon dàkk nag ñaari guddi yooyu nga xam ni suñu mbokk taalibe ndakaaru yi sax dañ koy màggal dañu mu màggal ñaari guddi ndakaaru yi mooy waa daayiram ndakaaru bi buñ ko màggalee ba ca ëllëg sa nga xam ni ci la sëriñ bi jógee fii dem ci géej gi suñu mbokk taalibe yi di ko màggal fële ca jàmmalaay mooy julli géej gi sëriñ bi ni kon nañ ko ci dàkk pour mën cee ubbi jumaa ji pour xamal àddina bi ni leen naqar wu ñu amoon ca ñetti guddi ndakaaru yooyu bi ñu fi indee sëriñ bi sama borom lii mu defal sëriñ bi ci teraanga ku ci teg sa bët lu la guddi yam naqari woon boo wëlbati koo gis lii ñu ko fa liggéeyal sa xol war naa sedd moo taxoon mu ko ci doon dàkk ngir ñu mën ko ci ubbi. yàlla def ñu dàkkoon ko daaw ba jàppoon ni dañ ko ciy ubbi waaye sëriñ bi ci ginnaaw gi mu woolu ma ni ma dama bañ ñu yàkkamte ndax sëriñ bi kenn du ko jox lu nuppiwul te it gaawantu lu mu dugg lu ne mbiru seytaane dugg ci ni ma faf nañ na am ndigandiku ñu dàqoon ko ba ren nag ñu jàppoon bés boobu bi nga xamee ni jàpp nañu bés boobu ci ginnaaw bi tuuti rek bi ñu wooloo bi ñuy jàpp bés bi dañu xamuloon màggalu gu ndaw gi ñu tuddee màggal gu ndaw gi di màggalu sëñ Modou Moustapha gi nga xam ni digganteem ak màggal gu mag gi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett lay toll jàpp weer ñu daldi ni nag mënul cee sotti kon dafay laaj ñu dàq ko bi mu ci waxataanee mbokkam mu baax mi di sëñ Amadou Maxtaar ci la ma woolu ni ma nañ ko def ajjuma ji jëkk wala ñu def ko ajjuma ji mujj ginnaaw gi mu xool ko ni ma nañ ko def ci ajjuma ji nga xam ni mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru septembre maanaam bu ñu màggalee Daaru Xuddoos bu fekkee ni weer wi kaamil na bu fekkee ni dafa kaamil le 19 lay doon bu kaamilul di le 18 te mënuñoo nekk Daaru Xuddoos di màggal goo xam ne dafa bokk ci calendrier yoon wi
ba ñu tudde ko màggal gu ndaw gi kon mënuñu faa jóge fanaan fa wëlbatiku ñuy ubbi jumaay Masalikul Jinaan ndax nee na jumaa ji ubbi tegi dama bëgg feek téeméeri at yi ci kanam képp ku ko yàlla fekkeloo nga koy fàttaliku ni téeméeri at ca ginnaaw de am na xew-xew bu rëy boo xam ni diggante bi xew-xew melatul ni moom nee na bëgguma mu tudd sax ubbi teg jumaa dama bëgg mu tudd kendal Serigne Touba nga xam ni moom nee na mooy ñëwal boppam ak mbokkam yi mu bokkal Serigne Touba ak seex si ak taalibe yi ñuy kendal Serigne Touba ba ubbi jumaa ji wëlbati ko di ko kendalaat rek ba fa mu mën a yem mu ni kon mënu la nekk ci benn bés nee na it mënu la nekk ci ñaari bés mu ni kon nañ ko dàq ubbite gi ba ca àjjuma ja ca tegu muy le 27 septembre bu ko defee moom ci jëmmi boppam bu jógee ca màggalu Daaru Xuddoos ga rek dinañu baaxee bés bi nga xam ni day ñëw bés bi nga xam ni day ñëw fii ci Ndakaaru nekk feek ñun ba ñu ubbi suñu jumaa nekk feek ñun rek ba war a dem dallu ji ñaanal ñu ñun ñu wéy ci liggéey bi bu ko defee ñu mën a ubbi benn partie bii nga xam ni mooy jumaa ji boo leen paree di ngeen dugg ci jumaa ji gis ngeen ni mu mel dese nañu ñetti weer loo leen fi gis rek ay kocc-koccal la yoo xam ni balaa booba bu neexee yàlla dinañ ñu dimbali ba bu boobaa dara loo ci defeti dootul am waaye barab bi dafa am ay naal yu bari ndaxte am na fële ca pàkk ba ngeen di jàkkaarlool ci ginnaaw dañ fi naal institut islamique de recherche Cheikh Ahmadou Bamba boo xam ni institut la boo xam ni léppay nekk ci biir day am salle de conférence boo xam ni bu toll noonu amul fii boo xam ni ñetti junniy place dina ko def ak juróomi téeméer dina am tamit musée boo xam ni musée Cheikh Ahmadou Bamba la nga xam ni jeexalati sëriñ bi yëpp dinañ ko fi def na mu mel fële ca Turquie nga xam ni boo demee ca mosquée bleue di nga fa fekk jeexati li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jaaseem ay yéreem ay léppam nga xam ni maanaam jeexati sëriñ bi bari na bari goo xam ni sëriñ bi daf ko bëgg a def musée boo xam ni ba yowmal xiyaam ñëpp dinañ xam ni lii yëfi sëriñ bi la woon naam am na fële ca Daaru Xuddoos naam am na ca Njaaréem waaye dañ koy def mu nekk conservation boo xam ne bii conservation bu yàgg yàgg lay doon mu nekk musée boo xam ni ay jeexatelu sëriñ bi lañ ciy def ay mbindam ak lépp loo xam ni rek day màndargaal sëriñ bi wala daa bokkoon ci li nga xam ni ay jëfandikoo kaayam la woon. bu institut boobu passé tamit am na ay salle yoo xam ne yi dañ fay jàngale diine di fa jàngale tasawuf di fa jàngale xam-xamu lislaam bii nga xam ne yi dañ ko war a jàng ndaxte fànnu xam-xam bu nekk sëriñ bi bind na ci ku ne xam na ni xam-xam bu jullit di wut rek sëriñ Touba bind na ci bind yoo xam ne yi mën nañ ci di ci jàngale ba yowmal xiyaam du jeex yooyu nag ñu def ko fii mu nekk institut boo xam ne institut bu rëy a rëy lay doon dina am ay amphithéâtre am ay salles yoo xam ne dañ fay jàngale am ay musée am lépp fii nga xam ni tamit mooy pàkk bi mu jàkkaar lool dañ fiy def maanaam fi la ñuy def wanag yi waaye dañ fiy def morgue bu rëy rëy boo xam ne bii bépp jullit rawatina bépp taalibe boo xam ni dafay jóge war a dem Touba te dëkke Ndakaaru ak li ko wër ñu la fiy waajale nga xam ni day doon barab boo xam ni barab bu mucc ayib lay doon ci ay waaj nga xam ni lépp a fay am dina am fu nit ñi dajaloo dina am foo xam ni fi lañ leen di waajale dina am ko foo xam ni fii sax ku fi ñëw te jublooguñu ci yow ñu mën la faa denc ba mën a jublu ci yow pour mën laa yóbbu Touba loolu lépp ay waajtaay la ëtt bee ca kanam it dañ koo war a dër te ko xam ni lu mel nii ku ko def war na am administration parce que lu mel nii nga def ko mu jar ay milliards yu dul jeex war nga am service d'entretien et de maintenance boo xam ne bii li fi nekk yëpp dañuy am ay employés yoo xam ne ñoo koy saytu ñooy saytu barab bi bu lampe brûlée ñoo koy defar bu fekkee ni fil dagg na bu fekkee ni caniveau war jar na ak di defar daal ba nga xam ni barab bi ku fi ñëw lu mu yàgg-yàgg ci kanam it di nga xam ne bii barab bi ñoo ngi koy toppatoo am nay tapis am na fu ñu ko war a def ay micro am na fu ñu ko war a def loolu lépp ay waajukaay la yoo xam ni liggéey bi du jeex sëriñ bi bërki démb bi may jox ndigalu ubbi gi jël na misaal ci jumaay Touba jël na misaal tamit ci jinaay Medina
ni ma jumaa ji biñ ko waree ubbi yàgg na, ndax jumaay Medina bi ko yonent bi di sanc ay bant la woon ak i xob ba tey jii gis nga te mooy sangu jumaa yi nekk ci àddina bi, kon jumaa ji ubbi ko jot na. loolu moo tax mu ni kon nañu ko ubbi le 27 bii le 27 septembre lañ koy ubbi. waaye nag xumb yi mi ngi tàmbalee ca dimanche ya mu nekk le 22 ajjuma ja mooy le 20 le 21 samedi le 22 di dimanche ja. dama xamul dimanche ja la wala altine, waaye sëriñ bi dinañu baaxee kañ lay ñëw. bu ñëwee ñu teeru ko indi. dama bëgg teeru bi nag buñ fi jógee conférence de presse bi ab yëglewaale rek lay doon, waaye dinañ commencer defar ay commission def comité scientifique boo xam ni mooy saytu naka la ñu war a demee ca bés yooyu, ak commission yi nga xam ne ñun ñi ñëpp dañ ciy nekk ak képp koo xam ni bëgg ngaa liggéeyal Serigne Touba. moo xam ni dinañ ko def di leen ci woo ku ci nekk ñu ñëw man caa bindu man caa bokk ca liggéey ba. teeru boobu nag ñu bëgg a teeru sëriñ bi dama bëgg mu mel ni teeru ba ñu teere woon Cheikh Abdou Lahad bi ko fi Alaaji Njuga Kebe di def ngan nga xam ni jam ñaajo lañ koy teeroo. waa jam ñaajoog waa banlieue baak ñëw Tëngéej, bu jógee Tëngéej waa Tëngéej dégg ngeen loolu ñu ànd ak moom, waa Pikine dégg ngeen loolu ñu ànd ci ba muy jógee Yaraax ba muy jaar Parcelles Assainies ba muy ñëw ci kër Sëñ Touba gi wala ba muy ñëw ci jumaa ji. mu nekk loo xam ne ba yomal xiyam dinañ ko fàttaliku, ndaxte Sëriñ Touba li mu daj fii ci Ndakaaru kenn mësu ko fee daj. war na fee am nag ay mandarga yoo xam ni kenn amu ko fi, te ku xool lii ci ginnaaw xam ni lii mu fi am kenn amu ko fi. kon suñu sëriñ bii nga xam ni moom la yàlla jaarale ci moom, te bi nga xamee ni sëriñ Saliou Mbacké moo rëdd plan bi ca pàkk bu njëkk ba, ñu dem fa xajuñu fa, yàlla di ñu baaxe ba jox ñu pàkk boo xam ni ëpp na pàkk bee fukki yoon ak juróom, ndax pàkk bee 4000 mètres carrés la woon, pàkk bii ñu ñëw 60 000 mètres carrés la. yàlla dimbali ñu ci président Ablaye Wade mu jox ñu ko, jaarale ko ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Falilou. ñu ñëw fii naalal ko fi lii ñu ko fi naalal, lu mel nii la sëñ Bara doon wax, li fi Serigne Touba daj kenn daju ko fi, kon war nañ ko fee defal loo xam ne defaluñ ko kenn. waaye ku dugg ci biir jëlele naa réew mi, waaye man ngaa dox ba sa dàll dagg te doo gis lii ñu ko fi defal. lii ñu ko fi defal nag kenn defalu ko fi lu dul moom, ndax moom li mu bëgg lu mu mës a bëgg yàlla defal na ko. nee na yàlla def na bëggam yépp, te lii bokkoon na ci ay bëggam, ndaxte pàkk bi yàlla moo ko dencaloon. xëy na jaar na ci ay loxo, ñuy gërëm loxo ya mu jaar, waaye pàkk bi da doon pàkkub Serigne Touba, kenn mësu koo moom. lu nekk fi nekkoon, ndox mi fi nekkoon ak ni mu demee woon, moom la ko Serigne Touba nëbbe ba jot liggéey jot mu génne ko ñu defal ko fi lii ñu ko fi defal. te loolu ñun ñii la yàlla dimbali, ñun ñii ko fekkee yàlla dimbali ñu jël suñu ñàkk dugg ci. ñun ñii la yàlla dimbali, ñun ñii la Serigne Touba dimbali, ndaxte ku nekk bëggoon naa jël saw ñàkk wala nga fekke lu mel nii nga xam ne ndamul lislaam la. ñu defal ko nag suñu sëriñ, war nañoo manifester ci àddina bi yëpp ba ñu xam ni tey jii mooy bésub Serigne Touba. ndaxte ba la mu doon wax Mame Mbaye Sarr ba muy tëgg ay tëgg ñu di ko laaj li tax muy tëgg ba mu ni ko dangaa bëre ba daan ta bàkk woo, te boo ko mënee muñ man mënuma koo muñ. mu ni ko Mbaye Sarr dinaa bàkku, sama bàkku dafa jotagul, bés bu sama soror yi taxawee dina doon sama bàkk. ndax tey ay loxo mooy bàkku, waaye da nga koy yëkkati, waaye lu mu yàgg-yàgg nga bàyyi ko, waaye soror yii day yëkkatiku rek te dootul wàcc mukk ci àddina. kon loolu mooy aw bàkkam. bàkk woowu nag ñun la yàlla def mu doon suñu wërsëg, te lii yombul. nit dund na ba faatu daje woog liggéey bu toll nii. nit am na wërsëg ba tàyyi, nit am na ndimbalu yàlla ba tàyyi, te fekkewoo lii nga ni def naa ci sama ñaq wala jàpp naa ci wala doon naa ci dara. kon ñii ko yàlla maaseleel lu ñu def doyul. nañ gën a góorgóorlu waajal bés bi nga xam ne bésub Serigne Touba la, mu war a doon bés boo xam ne ba yowmal xiyaam ñépp dañ koy fàttaliku. loolu moo doon solo woote bi. Serigne bi wax ma ni naa leen jottali loolu te ngeen waaj ko, te ñu waaj ko bon. mooy le 22 la ñuy tàmbali ba le 27 ba le 28 bu ñu neexee rek ba fu sëñ bi ni na fa yem rek mu yem fa. lu waay man nag na ko def,
ndaxte koo xam ne bu sëriñ bi ñëwoon di takk xare du la fi bàyyi te kuy dem xale li ngay jaay mooy sa bakken te alal ci poos lay dem yemul ak bakkan tam ñu baax ñi dañ doon jaay seen bakkan ngir yàlla te ñun alal rek lañ ñu laaj ak suñu jëm kon nañ ko jox sëriñ bi te bañ a dese dara maa ngi ciy woo sama bopp di leen ci woo di leen xamal ni ki ñu yàlla booleel day suñu wërsëg rek de waaye defuñu lu jar yàlla boole ñoo moom day baaxook yàlla ba pare wëlbatiku doon suñu wërsëg ndax ñun suñu wërsëg la kenn mënu ci dara yàllaa ko def noonu ndax sahabatu ya àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu seen wërsëg la ñu baax ñi nga xam ni ñoo jamonoonteloo nag ku baax gi mu leen di sant ñuy dégg kàddoom di leen defloo ñu di ko def defaluñu yàlla lu ko jar day mbaaxuk Sëriñ Tuubaa rek ak dogali san borom waaye ñun ñii fekke liggéeyam bii mu nekk ab sagam nekk pay gu ko yàlla faye ku ne xam na ni lii payug yàlla la payug yàlla gu wér a wér a wér a wér la yàlla moo ko fay ndaxte moo ni moom payug yàlla ñëw na ci moom lii bokk na ci payug yàlla lii buñ ko waroon di xool dañuy wax ni gouvernement moo ko liggéey buñ ko doon xool dañoo war ni nangam ay milliardaire a ko liggéey waaye ñun ak sëriñ bee ànd ñun ñii rek liggéey ba mu toll nii kon war nañoo sant sëriñ bi bu wax war nañu sant yàlla mi ñu ci boole ndaxte lii xaalisu sëriñ bi rek a ci dem xaalisu sëriñ bi rek ak taalibe yi amul benn gouvernement demuñu arab yi demuñu ci dëkku naar yi demuñu ci dëkku wolof yi demuñu ci kenn dërëm ñaari dërëm fukki dërëm xaalisu sëriñ bi rek a tabax lii moo lay won ni ndamul sëriñ Touba la ñi yor kees yi ñoo ngi nii toog ñetti téeméeri kees la ak fukk ak ñett ma teg ko ci loxol sëñ Mbay Njaay mu jox leen ko semaine bu ne ñu dem dajji kees jox leen reçu indi dugal ci compte bi sëriñ bi semaine bu ne mu woo ma jox ma dara ñu tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamad Lamine Bara yal na yàlla yokk ngëneel ak leer ci moom moo ñëwoon ci pàkk bii teg xeer wu jëkk wi yëkkati koppar yu bari jox ma ni ma tàmbaleel yàlla def mu toog tuuti dem ca maamam Cheikh Sidil Maxtaar jàmbaar ji ñëw wuutu ko nga xam ni boolewul dara ki wax te jëf ji rëy lool jox ma milliards yu bare moo ma daan soññu sax di ma laaj ndax am nga facture bu ma daan jox kenn du ko yëg man moom yàlla Cheikh Ndiaye te lu mu la jox lu mu gën a tuuti 500 millions la ba keroog ba muy fii jóg ma ko mujjee gis ak ba muy dem matul fukki fan ak juróom mu di ko yóbbu ba fi mu nekk ba fi mu egsi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ku nekk xam na ni bërki démb rek la ko wuutu daanaka lim ma fi jox jege na ñaari milliards ba tey ci suba moo ci mujj waaye moom liggéey bi loo gis dañu woote boo gis am na jàppal diw bi ko sëriñ Saliou ne càpp liggéey bi ñu def ko ca suñu pàkk bu njëkk bële moom la defoon jëwriñ ji bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëw teg première xeer bi moom la def jëwriñ ji bi Cheikh Sidi Mokhtar ñëwee di ko seet si pàkk bi moom la def jëwriñ ji ba tey muy sëriñ Touba kon liggéey bi mosu koo génn fenn ñoo ngi ñaan yàlla mu yàgg fi lool mu wér lool boole ko ak rakkam ju baax ji muy Cheikh Mouhamadoul Bachir mu nekk le maître d'ouvrage délégué ma nekk seen taalibe nekk seen surga di leen demal seeni yónnent ak toogal leen fi di leen xool lu jub ak lu jubut waaye lépp ñoom la lépp ñoo ko def ndam lépp ñoom ñoo ko moom muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Cheikh Mouhamadoul Bachir ak njabootu Serigne Touba gi yàlla na ma leen yàlla fayal ndaxte liggéeyu Serigne Touba bii daal ku yàlla dimbali ba nga doon ci dara ña tax nga doon ko ci mënatoo leen a fay maa ngi leen di gërëm di ñaan ngeen gërëmal ma leen maa ngi leen di sant ñaan ngeen santal ma leen maa ngi leen di ñaanal ci taalibe gi bi ma doon muy taalibe Serigne Touba yàlla yàggal leen fi te wéral leen ba ñu ubbi ko ak jàmm ñu ñëw fi ñu juti julli ay at yu bare woote bi loolu la ma di leen ci soññ xam ne lii yàlla nañ ko yàlla fekkeloo ba ñu weesu ko